solo loolu mooy gis jëfu taalibe lu mu dugg rek loolu lu yokk lay doon ndax bu seet lam defoon démb lu ñuy def rek fi saa si lay doon te boobaa léegi mu tax sàmmante ngeen a loolu ñu ngi yokk bu baax a baax kon nag loolu ci gën a sant yàlla ci taxawaay li nga wax léegi nag moom man la gën a ñor na ma lool lool den siwaat bi ñëw fa wax tax moom maa ngi koy ñaan yàlla yëpp yàlla dogalaat ko xam naa ne fu ma tàmbalee te tàmbalee jëm itam ñu jaar ko moom mu gën a jege te noonu la demee itam incha allah ci ñu jëkk jëge incha allah xam ne di daje bi di ñëwaat incha allah dina fekk mu mën a gën a waaw nag moom noonu la ñu gërëm bu baax a baax sant bu baax a baax ñu jëm ci waa Kaolack itam loolu xalaat bu am solo la donc yàlla bi ngeen ko defee loolu yaakaar naa ne ñu man xañ na sax fekkente ne mënoon naa gën a ñu dëkk Kaolack yëpp su nekk feneen ak feneen wala sax ne woon am na ñu ci bopp waaw waaw Italie ba ci Amérique sax Malick ñi Amérique yoon waaw ba ci yëpp rek Afrique waaw loolu koy baax na loolu koy moom fexe ba ngir cee am conscience te loolu cee taxaw xam ne jumaa ji moom jumaay Kaolack la waaye jumaay Saloum yëpp la jumaay yëpp la loolu la sëñ bi taxaw ji woon loolu tax mu ne mooy symbolisé mouridisme ci Saloum waaw ndax mooy buntub Kaolack buntub Saloum waaw yàlla def na itam nekk buntu bi waaw loolu ba lépp rek ñu symbolisé la ñu ci buntu bi nag am nag di si dégg autoroute beeg yëpp rek moom waa ji moom wax dëgg yàlla loolu moom sëñ bi taxaar la yàlla jagleel bu bare bare yàlla jagleel ko lu gën waaye xalaat boobu mu xalaat boobu ci kaw la xam te kër gi ci jumaa ji ci penc bi loolu doy na waar loolu am solo xam naa dégg loolu moo tax ngeen bëgg ci ak continuer yéen itam ñu taxaw loolu itam ngeen ci gën a continuer rek gën ko yaatal Malick moom ñu nekk Amérique rek ñu nekk ñëpp rek kenn ku nekk xam ne Kaolack moom dëkk sëñ Bachir la loolu waaye nag mooy sëñ Bachir mooy symbole maanaam fa mu nekk mooy foo symbolise Saloum ci bopp Mouride Saloum loolu la suñu taxaaj